رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi mbokki taalib yi noo ngi leen di ziyaar te di leen balu àq bu baax di leen balu àq di ñaan sunu borom mu boole ñu jéggal di ñëw ci sunu jataay bi nga xamante ni mooy yóbbalu koor nga xamante ni ñu ngi ciy fàttalante ci koor ak ay atteem ak tamit li nga xam mooy ay njëriñam tey nag ñu ngi ñëw ci li nga xamante ni moom mooy jëmmi koor ak ay atteem incha allahu taala noonu lañ koy toppee rek koor nag day lu màgg day lu am solo nga xamante ni manis na ne maanaam bonus la daal saa bu ñëwee rek nit ki war na cee profito gaaw jëf ci loo xamante ni bu weer wi demee dana ko mën a yóbbaaleel waaye tamit mu fexe tamit xam jëf ji muy jëfit maanaam mu fekk teg ko ci xam-xam maanaam defee ko ni nga xam noonu la ko islaam sante loolu nag day aajoo mu xam li nga xamante ni moom mooy la cay àttee maanaam la nga xam mooy yàq koor gi ak li nga xam bu ko defee kooram yàqu ak li nga xam kafaara da ko cee war ak yooyu koor nag maanaam saa boo xamante ni dem nañ ba ci weeru Shaaban wala baraxlu suñ demee ba nga xamante ni am nañ ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent dañuy daal di séentu li nga xamante ni mooy weer wi buñ gisee weer wi nag ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeenteel bi weer wi fan ba ca des nag ba ca topp rek moom mooy doon bis bi njëkk ci koor gi su fekkee nag ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yi ci baraxlu séentu nañ weer wi gisuñu ko kon bis ba ca topp du bokk ci weeru koor gi kon bis ba ca topp dañuy mottali weeru Shaaban wi weeru baraxlu dañ koy mottali mu mat fan weeri fan ni wax xadis bi waxee suñ ko gisee ñu woor suñ ko gisul nag ñu mottali rek jëmmi li nga xamante ni moom mooy maanaam weer wa loolu ba ci sax bu fekkee dem nañ ba nga xam ne dañoo war a wori tamit noonu rek la demee kon daanaka yu bëree bëri ci am ci ay coow jëru ko woon nii saa boo xamante ne nekk nga ci dëkk ñaari ñoo xamante ni maanu nañ buñ saxalee ci ne maanaam gis nañ weer wi rek su boobaa mënees naa sukkandiku ci ñoom maanaam ñaari ñoo xamante ni ñu maanu lañ biñ demee ba ci ñaar fan ak juróom-ñeenteelu ci Shaaban ci baraxlu ñu saxal ne maanaam weer wi kat feeñ na ñoom gis nañ ko mënees naa sukkandiku ñoom waaw bu fekkee tamit am mbooloo la moo xamante ni comme niñ ko xamee tey rek ci commission yi mbooloo moo xamante ni dañoo dajaloo ñoom it nga xamante ni xel moom munta nangu ne ñii war nañoo kompaloo mën nañoo kompaloo wala ñu ànd ci daal kompaloo ko déedéet mbooloo mel noonu buñ saxalee ci gis weer wi maanaam mënees naa sukkandiku ci ñoom waaw wala mbooloo moo xam dañoo daje fenn rek di ko séentu kenn bokkul foo jógee nga xam ne xel ci boppam du xalaat ne ñii war nañoo mën a kompaloo ngir maanaam wax ne weeru feeñut déedéet xam nga mbooloo mel noonu xel nanguwul lool moo tax mbooloo mel noonu bu ñu dajee nag daal di xool ba gis ne weer waa ngi ñu saxal ko mënees naa sukkandiku ci ñoom bu ko defee xam ne weeru ñaar fukki fan ak ñeenteel boobu noonu ci baraxlu ñu xam ne kon léegi bis ba ca topp mooy doon weeru koor gi bis bi njëkk ci koor gi maanaam daal yomb na coow yi ci am nag xëy na loolu saytaane moom mooy def yu mel noonu waaye daanaka jëru ko woon waaw maanaam buñ ko gisee ñu woor buñ ko gisut ñu mottali niki noonu tamit newoon ba ci weeru
koor gi di bëgg a jeexit bi nee ba ñaar fan ak juróom-ñeenteel yi tamit noonu la rek buñ ko gisee ñu wari buñ ko gisul tamit ñu mottali weeru koor gi fanweeri fan ndax weer moom mënut a jéggi fanweeri fan kon dafa bokk tamit ci faratay koor mooy yéene waaw yéene ji danga ko war a fanaanoo bokk na ci faratay koor mooy yéene ji nag danga ko war a fanaanoo ci diggante ban la ñuy yéene mooy diggante bi jant bi sowee timis jotee ba fajar di fenk an diggante boobu fi la ñuy yéenee moo tax faaw buñ demee ba am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci baaxlu bu fekkee gis nañ weer wi yow dugalal foofu yéene ji yéene nag ci xol lañ koy fas rek bu fekkee ne maanaam doo ci biir maanaam juróom koy wax salaamiñ ndax boo ko fasee am ci yéene rek baax na bu fekkee du la indil benn sikk sàkkal nga xamante ni maanaam li fekk waxoo ko salaamiñ daal du la indi benn sikk sàkkal mën koo fas sa xol rek mu jeex bu fekkee nag maanaam faaw da nga koy wax ci sa làmmiñ ba pare sa xel doogo maanaam mën a dal mën ko wax kon sa làmmiñ waaye daal xamal ne yéene ji moom da nga koy fanaanoo weeru koor bis bi njëkk ci bis boobu guddi googu ku jiitu da ngay fanaanoo yéene gi ok kon diggante boobu fi la ñuy yéenee diggante boobu nag boo ci yéenewut ba xëy waxtu waroon na yéenee daf laa raw moo tax kon koor googu bis boobu du baax ndax ñàkk yéene ji fi mu toll nii diggante bi ñu woore nag moom ko ne xam na ko mooy fi nga xamante ni fajar jot na ba timis di jot bu jant bi sowee diggante woo rek moom mooy diggante bi nga xamante ni ci lañuy woor koor nag bokk na ci ay sunnaam bëgg nañ ca tamit nga xamante ni mooy gaaw a dog bokk na ci ay sunnaam mooy gaaw a dog ak yéex a xëdd loolu dafa bokk ci sunnay koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na nee na laa tazaalu ummati bi xayrin maa ajalul fitra wa aqaru suxura xeetam wi de duñ deñ mukk ci aw yiw li fekk ñu ngi gaaw a dogu di yéex a xëdd buñ waxee gaaw a dogu nag maanaam waxuñu nga toog di lekk maanaam waxuñu dog jot nga toog fa maanaam bañ a dogu di wane ne maanaam daal ku ñemee koor nga wala di wane ak ragal yàlla ak yu mel noonu déedéet loolu moom jëru ko saa bu dogu jotee rek mën nga daal di dogu fi sensé fi tuur nii kon bokk na ci koor ay sunnaam nga gaaw a dogu bokk na ca sunna yi tamit mooy yéex a xëdd nga yéexe ko ba nga xamante ni yow fi ngay bàyyee xëdd gi ak lii des ci ñu maanaam jàpp diggante boobu maanaam na ko fukki minute des wala ba fukki minute ak juróom diggante bu mel noonu rek boo fa toogee baax na wala maanaam diggante boo xamante ni mënees na faa jàng maanaam fi ngay bàyyee lekk ba diggante bi ñuy jàppee mu doon diggante boo xam mën nga faa jàng lu toll ci juróom fukki aaya alquran boo bàyyi espace bu mel noonu rek loolu baax na fi ngay bàyyi lekk ak diggante bi ñuy noddee ba ñuy jàppee nga bàyyi ci espace bu toll noonu rek kon dina baax kon koor saa boo xamante ni saxal nañ ci ne weer wi feeñ na moom daal dina lay war ci boo amul benn ngant waaw boo amul benn ngant moom saa bu ñu waxee ne weeru koor gi feeñ na rek yow moom koor gi daal dina lay war fi mu toll nii waaw su fekkee benn ngantu dalu la saa bu ñu saxalee ci ne weer wi feeñ na rek da ngaa war a woor bu fekkoon ne nag xëy na dañoo maanaam dafa am bis boo xamante ni xëy na dafa guddi xiin nga xamante ni
mënee su ta xam ndax weeru feeñ na wala feeñut boo mënee su ta xam ndax weeru feeñ na wala feeñut nga xam yow fi nga nekk amoo benn information ci weer wi feeñ na wala feeñut waaw ñu dem ba nga xamante ni nag fajar ginnaaw bi fajar jotee ci ngay doog a yëg ne kat ndekete démb weer wi feeñoon na lu mel noonu bu amee nga xamante ni yow kon fi nga waroon na yéenee koor gi diggante boobu dafa laa raw kon lu mel noonu da ngay jàpp maanaam doo lekk doo naan doo def maanaam doo sëy doo def dara maanaam lépp lu yàq koor rek da nga koy bàyyi waaw waaye nag teewul nag da ngay daal di fay bis boobu ndax bis boobu bokkul ci koor gi moo tax kon ki nga xamante ni maanaam bis bi dañ doon séentu koor gi ci ñaar fukk fan ak juróom-ñeent ci baraxlu ñu koy séentu gisuñu ko waaw te amul benn information ci ndax weer wi feeñ na wala feeñut ginnaaw bi ñu demee ba fajar nag maanaam ginnaaw fajar ci lay doog a yëg ne ndekete démb weer wi feeñoon na kon boobaa day bañ a lekk bañ a naan ngir warmaal koor gi waaye nag du tee dafay daal di fay bis boobu noonu ndax bis boobu maanaam bokkul ci ay fanam yu muy fani kooram kon faaw daf koy fay kon loolu mu ngi noonu kon li ci njëkk kon ci farata yi moom mooy nga xam ne mooy yéene ndax innamal a'maalu binniyaati yéene moo njëkk ci farata yi koor yéene nag wax naa la fi nga xamante ni fi lañ koy def muy diggante bi nga xamante ni fi la jant bi sooyee ba fajar diggante boobu fi la ñuy defee yéene saa boo fi teewloo yéene gi rek ngir fas yéene woor weer wi rek baax na ok kon saa boo fi teewloo yéene ci diggante boobu rek kon léegi baax na waaye nag bala ngaa teewlu yéene gi day aajowoo ñu gis weer wi ba pare ba saxal ne weer wi feeñ na waaw da ngay xaar bañ gis weer wi ba saxal ne weer wi feeñ na su ko defee nag ngay doog a dugal yéene gi ndax su fekkoon ne maanaam laataa ñuy saxal weer wi maanaam laataa ñuy wax ne weer wi feeñ na avant timis di jot ba ñuy séentu weer wi maanaam ci diggante boobu laataa muy jot yow gisoo weer wi saxalu guñ ne weer wi feeñ na gisoo ko déggoo ko nga daal di yéene ne kat maanaam ndax ñu ngi ndax rek ñu ngi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci baraxlu ci Saabaan gisaguñ weer wi saxalaguñ ne weer wi feeñ na wala feeñut nga jékki-jékki daal ne man day yéenaa weer ko woor weeru koor gi fas yéene yow bis ba ca topp yow nga fas yéene commencé koor gi ngir jàpp ne xëy na bu fekkee ne weer wi feeñ na baax na kon ma daal di koy def rek mu yéene ji daal dugg na déedéet loolu kon boobaa du baax ndax léegi yow yéene gi danga koo dugal laata maanaam waxtu wi ñu ko war a dugalee jot ñaareel ba it mooy yow gisugoo aw weer xamoo ba xam day feeñ xamoo ba xam feeñut kon yow loolu boo ko defee du baax même bu fekkoon na weer wi dafa feeñ sax ci bis boobu noonu ci ñaar fukk ak juróom-ñeent ci baraxlu waaye fekkoon na yow laataa ñuy wax ne weer wi feeñ na laataa ñu koy gis laataa ñu koy saxal yow fekkoon na dugal nga yéene gi laataa timis di jot nga continuer ci yéene googu noonu nga dem ba ci yàgg biñ demee ba nga xamante ni après timis gis nga ne ndekete ka weeru feeñ nag nga daal di sukkandiku ci yéene googu noonu nga ñëkkoon def laataa timis di jot laataa ñuy wax ne sax même sax bu fekkee timis jot na ba pare ba waxtu wi ñu war a séentu weer wi ñu koy séentu te gisaguñ ko nga dugal yéene gi sax te yow gisagoo weer kenn waxagul weeru feeñ na nga dugal ko boo sukkandikoo ci yéene googu noonu yàlla dogal weer wi feeñ nga sukkandiku ci yéene googu te yeesalaatoo yéene gi léegi nag biñ demee ba ca koor gi mooy bis bi ci topp nga xam mooy bisu koor gi nga daal di sukkandiku ci yéene googu noonu daal di continuer ak moom woor bis booba da la wóor na bis boobu kon du baax waaw moo tax kon yéene gi danga ko war a def laata après yéene danga ko def après buñ gisee weer wi ba saxal ne weer wi gis nañ ko su ko defee nga doog koy des kon bu fekkee da nga dugal yéene gi laataa ñuy wax ne weer wi gis nañ ko boo xëyee di bisu koor gi lekkoo naanoo defoo dara ba tey maanaam bis boobu bokkul ci sa koor waaw
waaw da nga koy fay doo ko limaale ci maanaam koor gi fi mu toll nii kon loolu xam ko am na solo lool lu mel noonu bu la dalee kon bu ñu waxee ne weer wi feeñ na kat yeesalaatal yéene gi waaye boo continué yéene googu rek maanaam dem ak moom ñu dugg ci koor gi lekkoo naanoo defoo fi dara taxut maanaam bis boobu baax waaw da nga koy fay ndax da nga dugal yéene gi te gisaguñ weer wi saxalaguñ weer wi ne feeñ na kon loolu baaxul kon yéene bu la nga ko dugal da ngay xaar ba weer wi bañ saxal ko bare bañ gis ko kon loolu kon muy noonu waaw même bu fekkoon dañoo dem ba ca bisu koor ga am ko ne ko yow kat moom mu laaj ko daane man kat démb de yéene woon naa sax waaye nag damaa yéene laataa ñuy saxal ne weer wi feeñ na waaye nag ginnaaw bi ma wóoree ne sax feeñ na moom yeesalaatut yéene gi ñu ne ko loolu day boo ko defee maanaam du baax bu boobaa bu xamee ne maanaam kooram yàqu na du tax mu lekk du tax mu naan loolu tamit na ko bàyyi xel du tax mu lekk du tax mu naan te it du fi mën a ànd ak soxnaam wala borom këram day jàpp rek warmaal koor gi waaye nag day fay bis boobu ndax fi mu dugal yéene ga moo baaxut moo tax bis boo xamante ni nag tamit dañ koy sikk sàkkal bis boo xam dañuy sikk sàkkal xam nga bi ma la mujjee wax noonu bi ma la njëkk a wax ni bokkuñu bi ma la njëkk a wax ni mooy yow da nga gisagut weer saxalaguñ weer amaana sax asamaan si leer na lépp leer na waaw nga xam mënees naa gis weer wi daal waaye yow sa jëm bopp yaa teel a dugal sa yéene ci nekkat maanaam damay daal di yéene laataa ñuy wax ne weeru feeñ na bu fekkee ne weeru feeñ na it ba bañ cee nekk di yéene waat xam yow mooy bi ma la njëkk a leeral waaye nag bu fekkee ne bis boo xamante ni dañuy sikk sàkkal nga xamante ni amaana asamaan dafa lëndëm mu xiin nga xamante ni mënuñoo gis weeru fenn amul fenn fuñ ko mën a gisee xam nga bis mel noonu maanaam day doy waar ndax doo mën a xam ndax weer feeñ wala feeñ ndax asamaan dafa lëndëm dafa xiin mënoo gis fenn weer wi bis bu mel noonu maanaam dañuy tere ko woor ndax jëleen nañ ci Ammar wax ne bis bu mel noonu képp ku ko woor Ammar ibnu Yasir daa xam ne bis bu mel noonu képp ku ko woor na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amma dafa wax ne man saama yawmu alladi yushakku fihi faqad asa abal qasim bis boo xamante ni dañ ciy sikk sàkkal ndax weeru feeñ na feeñut képp koo xamante ni jekki rek daal di koy woor na ko wóor ne woor na yonent bi maanaam mooy na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bis boo xamante ni dañuy sikk sàkkal ndax la asamaan dafa lëndëm mënee su gis weer wi léegi nag ñu ngi ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci baraxlu muy saxabaan ñuy séentu weer wi asamaan lëndëm kenn mënu koo gis nga xam dañuy sikk sàkkal ndax suba ci koor lay bokk wala du ci bokk nga daal ne man kat damay daal di yéene rek daal ne man daal yéene naa commencé koor gi rek suba bu fekkee weer wi feeñ na nga xam man duma ci nekkaat di fayantewaat ak yu mel noonu nga xam man teel na maa yéene rek bu weer wi feeñee man duma ci nekk di fayanteeg yu mel noonu même bu fekkee ne weer wi mujjoon na feeñ biñ xëyee suba maanaam yow xamoo ci dara bañ xëyee suba ñi nga xam moom joroon nañoo xam laataa fajar di fenk ne maanaam weer wi feeñ na ñoom bañ dugal si yéene ñooñu am nañ koor waaye yow mi nga xamante ni da nga sukkandiku ci sikk sàkkal googu noonu ba woor bis booba danga koy fay moo tax loolu lu ma tam moytandiku la bis boo xamante ni dafa lëndëm kenn mënta gis weer wi fenn nga daal di ne man daal ñu ngi ci ñaar fukk ak juróom-ñeent man daal yéen na maa woor suba rek bu fekkee ne weer wi feeñ na baax na man du ma ci nekk di fayante loolu boo ko defee même bu fekkoon ne weer wi feeñ na da la wóor ne koor googu danga koy fay waaw moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di aaye bis mel noonu ñu koy woor lu dul dañoo xam lu leer nañ ci ne weer wi mujj na feeñ
laataa fajar di fenk nga dugal sa yéene waaye bu fekkee sikki saakal googu rek ci lañ continuer moom loolu doo ko man weer moom bala ngaa mën a dogu ci ne da ngay wooru weeru koor gi da ngay commencé aw da ngay am lu leer nañ ci weer wi bu doon nag bis boobu dafa tombeek mu doon bis boo xamante ni bis boo xam da nga coobarewu rek ngir woor ko wala nga nësaroon ngir woor bis mel noonu lu mel noonu am soo waa kon mën ngaa woor bis ba ca topp masalan tey nga ne woon tey jii maanaam suba la bis weer wi njëkk bis bi njëkk ci weeru Kazu Rajab fekk yow da ngaa nësaroon woor bis boobu noonu ñu dem ba ca weer wi ko wi nekk ci ginnaawam ñuy séntu weer wi gisaguñ ko asamaan si la ne mënee soo gis fenn comme nësaroon nga wala nga coobare woon di bis woor bis boobu nësaroon nga ko mën ngaa woor rek même buñ gisu weer wi sax mën ngaa woor parce que yow da nga kaa nësaroon da ngaa coobare woon ngir woor ko waaye loolu nag bokkut ak bu dee Ramadan bu dee weeru Ramadan moom loolu bu amee maanaam loolu doo ko man moo tax bis boo xam dañuy sikk sàkkal ndax weer asamaan si lëndëm foofu moom loolu doo ko man soo ko defee même bu fekkee ne xëy nga sax ñu la dimb day weer wi mujjoon na feeñ yow comme da ngaa jékki-jékki woon ne man daal naa woor rek suba man dogu ci ne da ngay woor rek boo weer feeñee feeñut man daal baax na man bu feeñee man du ma ci nekk di fayant loolu boo ko defee du tee da nga fay koor googu waaye nag bëgg nañ ci bis bu mel noonu nga xam dañuy sikk sàkkal ndax weer wi feeñ nag feeñut bis bu mel noonu bu fekkee ne xamuñ ci dara nga xamante ni bi maanaam jant bi sowee ba fajar di fenk maanaam diggante boobu xamuñ fi fenn information benn jotuñ ko xamuñ ndax weer wi feeñ nag feeñut dara xamuñ ko ci maanaam lañ bëgg mooy buñ demee ba bis ba ca topp buñ xëyee nga bañ a lekk bañ a naan waaw bàyyi ba bëccëg gi ba tisbaar jot waxtu woowu bu fekkee ne nag maanaam laataa tisbaar di jot am nga information ci nekkat démb weeru feeñutoon kon soobaa di nga mën a daal di dog lekk naan ndax da ngay xëy mel ni ko jàpp koor mel ni ko xam da ngaa ne ci koor bañ a lekk bañ a naan bañ a def lépp loo xam ne dañ la koy tere ci koor da nga bañ koo def ngir wérlu ba xam weer wi feeñoon na démb wala feeñut ndax bu fekkee ne weer wi feeñoon na kon bis boobu ci koor gi la bokk dañuy bëgg nga wormaal koor gi donte nag xëy na da nga koy fay moom waaye dañuy bëgg nga wormaal koor gi bañ a lekk bañ a naan suñ demee ba jamonoy tisbaar nag ci bis bi ko topp ñu doog a jot ay information ci nekkat démb lëndëm gi xëy na ni mu lëndëmi woon ak asamaan ni mu meloon maanaam waaye nag yàlla dogal na mujjuñ ko woon mujjut feeñ démb kon dañuy xam ne kon bis boobu ñu ne maanaam bokkul ci koor gi waaye nag boobaa buñ ne ba jamonoy tisbaar wala sax laa tisbaar di jot nga daal di koy teel a xam baax na boo ko xamul nga bàyyi ba tisbaar jotee nga xam ko baax na nga daal di xam ne weeru fi ñu toon démb nga mën a lekk mën a naan bu fekkee dem nañ ba tisbaar jot nag te ba tey kenn xamul ci dara ci ne démb ndax weeru feeñun wala feeñun xamuñ ba xam bis boobu ñu ne ci koor gi la bokk wala bokkul soobaa kon léegi bu tisbaar jotee rek te ba tey information xamaguñ ko ci soobaa lekkal naanal mën ngaa dog kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye na loolu luñ sopp rek la lu mel noonu bu fekkoon ne am na ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci Saabaan wala baraxlu ñu xëy ca maanaam ba tey biñ xëyee ci bis ba ca topp ca fanweeru fan ba tey kenn xamut information ci weer wi ndax feeñoon na démb wala feeñut ñu ne la woon da ñoo sopp nga jàpp mel ni ku woor continuer noonu ba tisbaar di jot ba xam dinga ci xam lu leer biñ demee ba tisbaar di jot téewul xamoo ci lu leer ñu ne la kon bu tisbaar di jotee xamoo ci ba leer ba tey mën ngaa lekk mën ngaa naan xam loolu dañ ko sopp dañoo soppoon da nga xëy mel ni ku woor waaye bu la neexoon rek nga xëy lekk naan waaw bu la neexee nga xëy bañ koo def di loolu moom ba tey dara maanaam nekku ci waaye daal loolu luñ sopp rek la dañoo bëgg lu mel noonu bu amee yow nga xëy mel na ko jàpp woor xaar ba tisbaar di jot ba xam ndax diggante boobu di nga fa am lu leer wala lu leer ci weeru démb bi boo ko fi amee ndax bu fekkee am nga ne jot nga information ci ne feeñul dim nga warmaal bis boobu xam ne ci koor gi la bokk waaye nag danga koy fay su fekkee jot nga information ci ne démb kat
weer wi mujjutoon a feeñ kon su boobaa nga xam ne kon bis boobu bokkul ci koor gi nga daal di kon nag lekk naan. bokk na ci yi nga xamante ni nag day yàq koor mooy koo xamante ni dafa woor daal di wàccu boo wooree daal di wàccu mooma dañuy seet wàcc mi ba xam yaa ko tey wala teyoo ko waaw maanaam soo wooree daal di luuj wàccu nga xam yow yaa ko tey xëcc wàccu mi def ay pexe ba wàccu su fekkee ne yaa ko tey dañuy gis ne da nga violé ormay koor gi kon su boobaa bis booba koor gi yàqu na te bu da ngay fay bis boobu te da ngay kafaara moo tax boo wooree fexe ba wàccu def say pexe luuju def say pexe ba wàccu te yaa ko tey bis booba da nga koy fay te da ngay kafaara dinañ ñëw dañ ko wax mooy lan ak naka lañ koy defee kon du tee tamit bis booba nga xamante ni yaa def ay pexe wàccu te yaa ko tey dañ lay aaye nga bañ a lekk bañ a naan bañ fay def dara bañ a sëy bañ a lekk bañ a naan bañ a def dara lépp loo xam day def koor rek dañ la koy aaye ngir warmal jimmi weeru koor gi waaye nag du tee bis boobu da nga koy fay waaye doo yem ci fay waaye da ngay kafaara waaw bu fekkee ne nag da ngaa wàcc ci koor te wàccu ma yow te yoo ko maanaam wàccu nga ci koor waaye nag wàcc mi te yoo ko waaye nag am na loo xamante ne jot na la rëcc ba delluwaat wàccu nga ba mu yegg si sa bulli waaye nag teyoo ko wàccu ma daal di jàllaat am lu ci jàllaat nga xam am na loo ci lekkaat su boobaa moom koor googu fay rek ka ci war waaye kafaar du ci war fay rek ndax wàccu mi teyoo ko la ci jàllaat it teyoo ko moo tax kon su boobaa kafaara du ca war fay rek moo ci war fi mu toll waaye bu fekkee ne moom yaa ko tey wàccu ba pare rawat na sax nga lekkaat ci fi mu toll nii moom xamal ne moom koor ga day yàqu te di nga fay te di nga kafaara kon ba tey te même gàll noonu la mel rek même bu fekkoon da ngaa woor gàllit noonu la mel même atte boobu rek la fi mu toll nii kon soo wooree wàcc mi bu fekkee dafa ñëw ba ci sa bulli daal di delluwaat ci lañuy doog xool ndax yaa ko tey wala teyoo ko bu fekkee yaa ko tey koor gi yàqu na waaye da nga fay bis bu kafaara bu fekkee teyoo ko nag bu fekkee teyoo ko sax ba pare lépp génn na te waccaatoo ca dara maanaam bu fekkee da ngaa wàccu te teyoo ko ci koor waaye lépp génn na lekkaatoo ca dara koor googu moom baax na yàquwut waaye su fekkee ne teyoo ko ba pare nag am lu rëccaat jàll soo bàyyi ci ngay doog a fay bis boobu rek te boobaa kafaar du la war wàccu nag ak gàll bu fekkee ne dafa ñëw ba ci diggante buli gi yegg si wut ci buli gi daal di delluwaat koor googu ba tey tamit yàquwut koor googu baax na loolu nga bàyyi ko xel kon loolu ak teqantal la ci wàllum wàccu ci koor niki noonu tamit bokk na ci yi nga xamante ni du yàqu koor mooy koo xamante ni ci weeru koor ci bëccëgu koor dafa tëdd di nelaw daal di gént bi mu géntee di sëy daal di yow gis man niw taq ci moom gis ne man niw jot naa génn ci moom te fekk mu ngi ci bëccëgu koor loolu yàqul koor gi ndax loolu maanaam du sa nekkul ci sa contrôle amoo ci pexe waaw moo tax koo xamante ni dafa ne ci weeru koor nelaw ci bëccëgu koor jot faa def nelaw yu diis ba xëy na gént fa gént yoo xamante ni tax na bi mu yeewoo gis man niw taq ci maanaam moom mu gis ne man niw jot naa génn ci moom loolu yàqul ak kooram koor googu baax na dara nekku ci li ñuy wax tamit nàmpatalu ci weeru koor loola tamit yàqut koor donte am na xaddis boo xamante ni ñëw na ci di wax ne ku nàmpatalu ci weeru koor sa koor yàqu na loolu ngiru imaam Malik du ko jàpp ko ngiru imaam Malik moom liñ gën a sukkandiku mooy weeru koor mën nga cee nàmpatalu lan mooy nàmpatalu mooy xeetu kii la maanaam thérapeute boo xamante ni nit ñi dañ koy faral def lu am solo nag la lu am njëriñ la ndax bëri na ay bénéfices yu ci nekk
mooy li ñu wax alxijaamatu mooy nàmpatalu. nàmpatalu ci weeru koor ci ngir imaam Malik dagan na mën nga koo def. nàmpatalu nan lañ koy defee mooy bu fekkee da ngaa dem ci docteur yi niñ koy defee mooy da ngay tëdd ni mel na ku jaaxaan sa biir mooy féete suuf ka jaaxaan sa ginnaaw féete kaw. léegi nag bu boobaa nan la ñuy def mooy dafa mel am na lu mel ne ay kopp yoo xam dañ koy samp ci sa ginnaaw mel na lu ko ci dëj noonu. bu ko defee nag buñ ko ci dëjee ab diir léegi day kopp bi day mel luy xëcc ci sa yaram bi bu paree buñ ko génnee buñ ko dindiwaatee dafay bàyyi ay marque moo tax am na ay façon nag nuñ koy defee am na ci ñoo xam buñ dindee kopp bi dañuy jël kii lu ñaas sa yaram wi tuuti mel ne ay dagg-dagg yu ndaw doo ko yëg sax fi mu toll nii. bu ko defee nag buñ ko ci dëppaatee kopp boobu foofu noonu léegi buñ kiyee taalee machine bi léegi da ngay gis ne deret ji day commencé di génn waaw nga xam léegi deret ji nga xamante ni dafa nekk sa biir te yàqu deret jooju lay génne fi mu toll nii waaw bëri na ay njëriñ yu ci nekk lool sax fi mu toll nii waaw day mel ne daf lay réparé war rek waaw day dindi sax stress day dindi maanaam coona yooyu yëpp da koy dindi da nga yëgaat liif ci sa yaram boo ko defee fi mu toll nii waaw day kiyaat relaxé waat li nga xam mooy sa misil yi da koy relaxé waat fi mu toll nii moo tax lu am njëriñ la fi mu toll nii lu mel noonu nag soo ko defee ci weeru koor loola moom baax na dara yàqu ci sa koor ci ngiru imaam Malik moom dara nekku ci boo gisee ñu koy wax ne maanaam waaye nag foofu liñ la ciy wattandikuloo mooy nàmpatalu su fekkee danga koo def bu fekkee ne maanaam mën naa tax nga néew doole ba doo ba doo mën a yeggale koor gi kon dañuy bëgg nga bañ koo def parce que bu fekkee doo mën a yeggale koor gi moom duñ la ko may waaye su fekkee ne mën nga koo def te maanaam du wàññi dara ci yow du tee mën nga yeggale sa koor amul benn problème waaw kon loolu mooy nàmpatalu waaw moo tax bu fekkee ne boo ko defee mën ngaa néew doole ci bis bi ba doo ko mën a yeggale koor gi kon loolu dañ la koy aaye rawatina sax nga feebar ci weeru koor ba di ko def moom boobaa day gën a dansé ndax mën ngaa néew egg ci foo xamante doo mën a yeggale bis bi wala sax bu fekkee boo ko defee daal cee feebar kon loolu doo ko mën a def waaye bu fekkee dara jot la nga xamante ni boo ko defee du la indi benn problème du tee mën ngaa woor ba pare def ko te loolu du wàññi dara. ñu dikk nag ci li nga xam mooy sart yi nga xamante ni mooy tax sa koor mën a wér sart yi nga xamante ni mooy tax sa koor mën a wér bokk na ci sart yi tax sa koor mën a wér mooy yéene niñ la ko waxe woon ci njëlbéen nga yéene moom noonu ko xaddis bi waxe woon innamal a'maalu binniyat jëf yépp dafa tënku ci yéene moo xam muy kooru naafile wala muy kooru farata ñoo ci yem yéene moom mënu caa ñàkk génn yéene nag doy na ci weeru koor maanaam guddi gi nga xamante ni masalan tey mooy ñaar fukki fan ak maanaam juróom-ñeent ci baraxlu bu fekkee dañoo gis weer wi baax na foofu boo dugalee yéene diggante timis ak fajar nga yéene ci weeru koor gi yéene googu mooy yóbbaale des ci weeru yëpp fi toll nii waaw génn yéene googu rek doy na mën naa yóbbaale des ci weeru yëpp bu fekkee ne ñaar fukk na juróom-ñeent gisuñ ko xam nga dañuy mottali weeru baraxlu bay gi ci fanweeru fan moom weer moom du wees fanweeru fan kon nañu xam ne bis ba ca topp moom mooy doon koor su boobaa kon foofu boo dugalee yéene gi rek yéene gi day daal di yóbbaale kon weeru koor yëpp bu fekkee ne amul lenn lu ko dog dinañ ci ñëw kon ci loolu bu fekkee am na lu ko dog nooy def kon yéene gi bu fekkee ne weeru yëpp amul lenn lu ko gàllankoor ci toftale ko kon benn yéene gi nga yéene woon ci njëlbeenu koor ga rek yóbbaale na lépp bis yëpp ci des ci weer wi fanweeri fan yëpp bu fekkee am na lu ko dog nag nooy def loolu dinañ ci ñëw noonu tamit ni la mel ak bépp woor goo xam ne dañ koy toftale gépp woor goo xam dañ koy toftale rek ca njëlbeenu bis ba ko jiitu bis bi ngay njëkk a commencé maanaam bis bi ngay commencé lu mel ni tey nga war a woor fan maanaam koor xam nga tey jii ci suba lañ war a woor masalan tey mooy fanweeru fan wala ñaar fan ak juróom-ñeent ci fan boo ko dugalee rek tey ci timis diggante timis ak fajar dugal nga yéene rek yóbbaale na weeru yëpp
noonu nag dina mel ci gépp koor goo xamante ni dañ ko war a toftale waaw koor yi ñu war a toftale weeru koor ci la bokk weeru koor dañ ko war a toftale waaye yëmut ci weeru koor waaye li ñuy wax zihaar téere fiq yi dañ koy jàngale zihaar mooy koo xamante ni dafa def zihaar ak soxnaam xam nga dafa bokk ci alamaan yi muy koor googu nag dañ koy toftale ok dafa bokk ci alamaan yi daan yi ko lislaam di teg daf caa bokk muy koor lu mel noonu bu amee koor googu dañ koy toftale koor gu mel noonu boo yéenee benn yéene rek la des ca koor gu yëpp yóbbaale na ko génn yéene googu ok léegi lan mooy zihaar mooy nga yor sa soxna daal di koy wax ne ko yow sa ginnaaw gi mook sama ginnaaw yi wayjur mu ngi mel ne sa ginnaaw gi mu ngi mel ne sama ginnaaw yi wayjur waliyaasu billahi taala xam nga loolu wax ju ñaaw la képp koo xamante ne nag wax na la soxnaam lu mel noonu ci weeru koor xam nga soxnaam du ko araam moom taxut soxna si araam ko wax gi nga ko wax loolu taxut soxna si araam la waaye nag attekat bi xaadi bi daf lay teg ab daan bi mu lay teg da caa bokk muy koor gu mel noonu bu la ko attekat bi tegee ci alamaan yi ñu lay def maanaam bu ñu ko tegee koor gu mel noonu boo koy woor da nga koy toftale koor gu mel noonu nag fi mu toll nii soo dugalee benn yéene ci bis bu njëkk ba rek yu bàyyi na la des ci maanaam fan yooyu yëpp li nga war a woor ak tamit nëzër bu fekkee da ngaa nëzër a woor ay fan maanaam am na fan yoo xam da ngaa nëzëroon woor ko rawat na sax nga boole ca nëzër toftale ko yaa ngi dégg maanaam bu fekkee da ngaa nëzër woor ay fan yoo xam da nga ne fan yii kat damaa nëzër woor ko waaye nag ba pare nëzëraale ne da nga koy toftale koor gu mel noonu fi mu toll nii soo dugalee benn yéene ci bis bu njëkk ba rek jeex na kon yooyu ay koor la yu ñuy toftale ba ca koor goo xam da ngaa rey nit bokk na ci alamaan yi nga xamante ni dañ la koy alamaan koor da caa bokk koor gu mel noonu tamit fi mu toll nii dañ koy toftale fi mu toll nii moom boo dugalee benn yéene rek dugal na yóbbu na la ca des ci koor bi yëpp du jar chaque jour nga di ko yéene kon yii ma la wax ci ay xeetu koor yëpp bu ci nekk rek benn yéene rek doy na ca du jar bis bu ne nga di ko yéeneel bu fekkee ne day koor goo xamante ni yow yaa koy toftale waaye toftale gi warut maanaam yow yaa ko toftale waaye toftale gi warut koor gu mel noonu fi mu toll nii day aajoo moom chaque jour nga yéene bis bu ci nekk danga koy yéeneel koor goo xamante ni toftale gi warut waaye yaa ko toftale day aajoo moom kon bis bu ne nga yéene ko waaw su mu ngi mel ne tey masalan kay nga nësëroon woor ay bis yoo xam da ngaa nësër woor ko waaye nag nësëroo tamit ngir toftale ko waaye yaa ko doon def rek ngir yéene ko yaa ko doon def nii rek maanaam ngir toftale ko waaye nësëroo woon sax ngir toftale ko fi mu toll nii kon day aajowoo bis bu ci nekk nga yéeneel ko yéene boppam kon gépp koor daal goo xamante ni toftale ga warut maanaam yaa koy toftale waaye toftale warut koor gu mel noonu bis bu ci nekk da nga koy yéeneel waaw te yéene ka waxoon nañ la fi nga koy dugal mooy diggante timis ak fajar bépp bis boo xamante ni dafa ràññee ko tamit nga xamante ni dañoo bëgg nga woor ko bisu mel noonu tamit boo koy woor na nga ko yéene na nga fanaanoo yéene gi kon yooyu bokk na ci yi tax maanaam sa koor mën a wér kon wax nañ leeral li nga xam mooy yéene ak koor yi nga xamante ne dañ koy toftale maanaam boo ci dugalee benn yéene rek doy na gis nga bu dee na koor yi nga xamante ni maanaam toftale gi warut nga xam yow yaa coobarewu di ko toftale koor yu mel noonu moom bis bu ci nekk danga koy yéeneel yéene boppam bokk na ci yi nga xamante ni day tax sa koor mën a wér mooy nga bañ a amee deretu régal moom wala dereti nifaas deretu régal kooku moom jigéen lay doon moom jigéen bokk na ci kooram balaa wér waaw moom day set bañ a amee deretu régal wala deretu wasin mooy bu fekkee da ngaa am doom deret jooju di génn ci yow nga bañ ko amee bu dee deretu mbërëg nag mooy jigéen koo xamante ni toll na fi mu war a toll da koy faral di gis sag weer kon na nga bañ a amee deret gu mel noonu waaw
bu fekkee da ngaa amee deret yooyu doo mën a woor te it xaraam na sax nga woor xaraam na nga woor bu fekkee nag da ngaa amee deretu régal ci weeru koor da ngaa gis deretu régal ci weeru koor dañoo bëgg ngay faral di seet sa bopp jigéen nga xamante ni weeru koor dafa amee deretu régal wala deretu wasin balaa fajara jot nay seet boppam di xool ba xam ndax deret jooju jeex na wala jeexul ndax bu jeexee ci diggante bi laataa fajar di jot mu mën a ndax bu jeexee laataa fajar di jot bis ba ca topp xam nga da koy war bu ko defee mu mën a gaaw teewlu yéene gi dugal foofu yéene ngir mën a recommencer waat kooram waaw kon koor tamit bu fekkee da ngaa amee deretu régal da ngaa wor ba ca biir ñu dem ba ci digg koor gi nga gis sa régal wala nga amee deretu wasin daggal koor gi te boo daggee koor gi kenn du la fa sàttan naan la na nga warmaal koor gi bul lekk bul naan déedéet kooku moom jigéen googu moom mën naa lekk mën naa naan waaw moo tax koor moom bu fekkee dañ cee gis régal wala ni deretu wasin wala deretu régal teewul mën ngaa lekk mën ngaa naan yàqu dara ci sa koor yàqu kenn du wax naa la warmaalal weer wi déedéet mën ngaa lekk mën ngaa naan waaye nag képp koo xamante ni am na régal wala deretu wasin nay bàyyi xel bu baax diggante bi timis jotee ba fajar nay seet boppam di xool balaa fajar mu xool boppam ba xam maanaam deretam jeex na wala jeexu su jeexee doonte sax la des sax fajar jot maanaam diir bu ndaw la du tee mën naa gaaw dugal yéene gi yaa ngi dégg su ko defee bis ba ca topp mu mën koo woor ndax fi ne bu sa deret jeexee bis ba ca topp war na la danga kaa war a woor waaw fi ne foofu mu dalay war même sax bu fekkee ne dugal nga yéene gi te jotoo sangu ba xëy suba sax loolu du tee sa koor baax na fi ne boo gisoon deretu régal wala nga amee deretu wasin laataa fajar di jot mu jeex nga daal dugal yéene waaye jotoo sangu nag jotoo sangu ba xëy suba du tee koor gi moom baax na problème bi foofu mooy ñàkk gi nga xam moom nga ñàkk julli waxtu fajar gi suba gi maanaam ñàkk gi nga ko ñàkk julli foofu la problème bi am ndax bu fekkee ne farata gi raw na la moom farata yi suba gi raw na la xam nga su boobaa da ngay daal dem bàkkaar ndax julli moom inna salaata kaanat alal mu'miniina kitaaban mawquuta waaw dafa am waxtu woo xam ci nga ko def fekkee amoo benn ngànt kon foofu rek la problème dam waaye jëmmi koor gi moom dara waru ci maanaam baax na dara sikku ci bokk waaw kon loolu tamit moo ki nga xam daa amee woon janaba ñoo yem ki amee woon janaba ci guddi gi ba xëy suba masalan tey yow koor gi bi mu teroo yow yéene woon nga moom nga tëdd guddi ay fajar nga yeew mel na ku biddanti bi nga biddantee nag xëy suba gis sa yaram sa yére taq ma niw xam nga kon kooku mën naa jàpp ne kooram googu baaxul déedéet koor gi baax na dara nekku ci da ngay daal dem sangu ji rek fi mu toll nii dafay julli gi la faat léegi nag bu fekkee ne koor dangaa yéene woon ca njëlbeenu koor ga bis bi njëkk yéene woon nga ba ne yéene ngaa woor weer wi yëpp xam nga luñ la waxoon mooy benn yéene googu day yóbbaale weer wi yëpp waaye nag su fekkee ne am na lu dagg yéene gi kon xam nga ne dangaa war a yeesalaat yéene gi xam nga koor gi dañ ko war a toftale gépp koor goo xam dañ ko war a toftale su fekkee ne am na lu dagg yéene gi lu mel ne ramadaan am lu dagg yéene gi nga xamante ne tax na ba toftale ga am na lu ko dagg ba toftale koor gi nekkatut su boobaa fi mu toll nii booy reprendre la koor gi da ngay yeesalaat yéene ga masalan tey bu fekkee ne ñu ngi ci weeru koor ci ramadaan comme niñ ci nekkee tey 2026 maanaam ñu ne ci koor gi nii léegi yow yaa ngi toftale bis yi toftale weeru koor gi bis yi di ko toftale ñu dem ba ci biir nag yàlla def nga feebar bi fi ne gàllankoor na la ba mënoo toftale li nga xamante ni mooy weer wi kon bis yi nga xamante ni wóoroo ko ngir feebar bi boo demee ba wér ba war a jëlaat commencé waat koor gi yeggale li ci des da ngay yeesalaat yéene ga waaw da nga ko yeesalaat moom léegi nag boo ko yeesalaatee génn yéene googu rek day yóbbaale na la des ca weer wa du jar sax sur ngay yéene déedéet boo yeesalee rek
ginnaaw bi nga wéree rek boo yeesalee yéene ji rek léegi nag yéene googu mooy daal di yóbbaale nag la ca des lépp bu fekkee ne amaatul lu ko dagg ci diggante bi. ki nga xam ne dafa amee deretu régal wala deretu wasin ah kooka tamit xam nga ne loolu daf koy gàllankoor ba du mën a woo eggale kooram toftale ko ni mu waree waaye nag bu fekkee ne deretu régalam wala deretu wasinam jeex na su boobaa nan lay def day yeesalaat yéene gi yéene jëm yéene woon maam yàqu na dafa dagg kon nag boobaa ni muy def mooy day yeesalaat yéene googu noonu su ko yeesalaatee rek day daal di yóbbaale nag yéene googu nga xam moom la yeesalaat mu yóbbaale la ci des ci weer kon loolu mat naa bàyyi xel koo xamante ni nag dafay tukki baa mu feebar lislaam mayoon ko ne ko comme da ngay tukki wala ngay feebar masalan da ngaa feebar lislaam may la ne la am nga gàllankoor ngànt am na man ngaa bañ a woor mu daal di choisir ne nag ci njàmbaaram mu choisir ne moom day continuer day woor moom kon doonte feebar na waaye na moom jéngu na ko choisir na ne moom kat ngànt may na ko lislaam may na ko ngànt waaye nag moom moo choisir bañ a jël ngànt li fan yi nga xamante ni daf koo feebar day aajoo moom chaque jour mu yéenal ko yéene gu bees ku mel noonu na bàyyi xel lu mel noonu saa boo feebaree ci weeru koor lislaam may la ne la bul woor waaye nag da ngaa choisir ngir woor bis yooyu nga feebar moom day aajoo bis bu ci nekk nga yéenal ko yéeneen boppam bis bu ci nekk danga koy yéene ak boppam boo demee nag ba feebar ba wér nga reprendre beneen yéene goo xamante ni danga koy yéene waat ngir li des ci koor gi génn yéene googu nag moom boo ko yéene waatee yóbbaale na la ci des lépp ci koor gi moom lu mel noonu tamit bàyyi ko xel ki nga xamante ni dafay tukki ci weeru koor tukki boo xamante ni mën na 72 kilomètres nga xam mën naa wàññi ay julleem lislaam may na ko bañ a woor ku mel noonu nag bu fekkee lislaam daf ko may na ko bul woor mu choisir na moom day woor am na ci droit waaye nag bis yooyu nga xam ne ci la ne ci tukki bi bis bu ci nekk daf koy yéeneel li nga xamante ni mu yéene ak boppam bu tukki ba jeexee nag mu daal di yeesalaat yéene gi ngir lay des ci koor gi yépp lu mel tamit jot naa mën naa bàyyi xel kon yooyu bokk na ci yi tax maanaam sa koor mën a wér bokk na ci yi nga xam mooy tax sa koor mën a wér ba pare tamit war la boole ci tamit mooy nga amem xel ndax ki nga xamante ni ab dof la amewut xel kooku woor waru ko ab dof bu xëyoon gis nit ñi ñu ne ci koor mu gis nit ñëpp woor mu daal di bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi lépp rek loo xam ne day yàq koor taxut koor gi baax kon li tax sa koor mën a baax da ngay amem xel yaa ngi dégg waaye tamit nekk ab jullit tamit boole ca nekk ab jullit daa ab yéefar bu jekk-jekkoon woor tax koor gi taxut mu baax kon da ngay nekk ab jullit boole waaye tamit da nga amem xel ndax ab dof boo xamante ni amu dof bu wooroon woor gu wérut koo xamante ni nag dafa dof téewul na bàyyi xel ne même bu fekkoon ne dafa dof lu mat 2 at 3 at dooga wéraat koor yi ko raw yëpp saa bu dof ko dañee ba xelam dellu saat mu ànd ak xelam kooku daa war a fay koor yooyu yëpp fi mu toll nii koor yi ko raw yëpp doo koy fayaat kon loolu lu mat a bàyyi xel la maanaam nit koo xam dafa tàqale ko sagam ëntuta xelam maanaam bu fekkoon ne tey da ngaa ne ci koor tey masalan tey ji ramadaan giñ nekk nii yàlla def mu am ci fan yoo xamante ne jot nga fee tàqale ko sa xel am ndox dikkal la daal boo demee ba wér maanaam après koor gi fi mu toll nii loola bis yooyu nga xamante ni kii woon na da nga koy fayaat bis yooyu da nga koy fay doone maanaam dama xëy na sama xel demoon na rek ba tax ñu ne la doo ko fay déedéet da nga koy fay bis yooyu nga xam ne jotoon nga caa tàqale ko sa sago antu doon sumu xel bis yooyu da nga koy xool nu mu toll ñu wax la ko su ko defee nga mën a fay yooyu yëpp fi mu toll nii niki noonu kon koo xamante ni dafa defoon ay ati at saa bu dof ga dañee mu ànda yàlla defaat ko mu àndaat sagoom àndaatum xelam na xool at yi ko raw yëpp fi mu toll nii
moom mu mën a xool koor ya nu mu toll mën koo fay yooyu yëpp fi mu toll nii ba ci koo xamante ni tey dafa xam ci weeru koor yaa ngi dégg bu ximbali ko na xool bu fekkee ne xëy na dafa xaw a yàgg ba nga xamante ni bis yi nga xamante ni raw na ko ca su boobaa day xool rek bis ya nam toll moom it mu fay ko waaw maanaam tey koo xamante ni dañoo nekkoon ci weeru koor mu jot caa xam ay fan yoo xamante ni xam na ko ci koor gi saa ba ximbali ko rek fi mu toll na xool fan ya nam toll su koor gi jeexee maanaam mu fay ko waaw su fekkee ne da ngaa xam nag ci diggante maanaam jant bi sowee ba fajar du fenk bu fekkee ne da ngaa xamoon ci diggante waaye jot nga faa ximbali ko laataa fajar du fenk maanaam jot ngaa ximbali ko ci diggante ba dugal yéene gi su boobaa même bu fekkee da ngaa daal di xamaat après du tee maanaam koor googu baax na waaye nag ci kaw dañuy xool su fekkee ne laataa fajar jot yow jot ngaa ximbali ko fi mu toll nii ba teewlu yéene gi léegi nag bis ba ca topp bi ginnaaw bi nga defee loolu nga daal di xamaan nag dañu xool bu fekkee bis boobu li ëpp ci bis bi yëpp nga xam bis bi nga xaaj ñetti xaaj ñaari xaaj yëpp da nga koo xam kon soo baa koor googu moom baaxut waaw koor googu yàqu na waaw wala nga xam bis bi yëpp yaa ngi dégg koo xamante ni ku mel noonu ba tey koor googu bis boobu yàqu na da koy fayaat moog nga xamoon li ëpp ci bis bi ñoo yam kon koor googu duñ ko jàppee koor gu baax dañuy jàpp ne koor gu yàqu na danga koy fayaat bu fekkee tamit bis bi yëpp nga xam wala li ëpp ci bis bi dañuy gis ne koor googu baaxut danga koy daal di fayaat su fekkee ne nag maanaam tey bi nga xamee sax buñ ko xoolee ci bis bi koor gi li nga ci xam buñ ko xoolee dañuy xool ne xaaju bis bi rek nga ci jot a xam wala sax matul xaaju bis bi kon su boobaa koor gu mel noonu baax na koor gu mel noonu dara yàqu ci kon koo xamante ni dafa woor yàlla def mu xam ca dañu xool rek bu fekkee lim ci xam maanaam lépp bis bi la wala li ëpp ci bis bi koor googu kon bis boobu yàqu na daf koy fay bu fekkee ne nag xaaju bis bi la wala matul xaaju bis yeggu ci su boobaa kon koor googu baax na dara nekku ci bokk na ci sart yi nga xamante ni mooy tax sa koor mën a wér mooy nga bàyyi sëy jaxasoo góor ak jigéen loolu ku ko def ci weeru koor boo ko teyee sa koor yàqu na te di nga fay bis ba te di nga kafaara lekk ak naan tamit même sëy googu bu fekkoon ne tey ñaari ñoo xam dañuy sëy am ku ci forcé moromam masalan tey boroom kër gi forcé soxnaam sëy ak moom ci weeru koor nga xam soxna si bëgg ko sax bañoon na waaye boroom kër gee ko forcé sëy ak moom ci weeru koor su boobaa moom ñoom ñaar ñëpp seen koor yàqu na ñoom ñaar ñëpp seen koor yàqu na waaye nag boroom kër gi moom ay daanam day gën a diis foofu boroom kër gi day fay bis boobu kooram yàqu na te day fay bis boobu te day kafaara waaye nag soxnaam moom it kafaara ga mu waroon def day boroom kër gee koy defal soxna si moom bu boobaa fay rek lay def bis boobu waaye kafaara ga ko waroon boroom kër gee koy def xam nga boobaa kafaara daf caa bokk woor te woor kenn mënu ko defal kenn woor moom kenn mënu ko defal kenn waaw liñ man rek mooy léegi boobaa mu leelal juróom benn fukki miskin foofu soxna si woo kafaara ga mu waroon def soobaa boroom kër ga lañ koy gàll ne ko léegi sa soxna si kafaar gi mu waroon def muy leelal juróom benn fukki miskin yow mi yaa koy defal parce que yow yaa yàq kooram yaa ko forcé ànd ak moom ci weeru koor te bëgg ko woon bañ na waaye yaa ko ànd moom soo baa yow moom da ngay sak moom borom kër gi kooram yàqu na te day kafaara te day fay bis boobu di yàqu na day fay bis bi kafaara ba pare kafaaral soxnaam kafaaral ko mooy leelal joxeel ko leelal lu toll ci juróom benn fukki miskin pour soxnaam fi mu toll nii kon gis nga foofu loolu moom yaakaar naa bànneexu boo xamante ni moom mu ngi noonu jëru ko mu ngi noonu la ca toppee tamit moom mooy koo xamante ni ba tey dafa wooroon ñu violé ko wala ñu sàkk ko ci loo xamante ni neexu ko
dañ ko caa forcé su boobaa bis boobu daf koy fay rek waaye du ko kafaara loolu lu ma ta bàyyi xel la ndax def ko ci sagoom lekk ak naan ci weeru koor bu fekkee yaa ko tey lekk ca wala nga naan ca te tegoo ko xëy na ci ta'wil goo xamante ni sariya mën na koo dégg lu mel ni tey koo xamante ni dafa nekkoon ci weeru koor dégg ñu ne weeru koor day ku ci tukki boo ciy tukki lislaam may la bañ a woor moom loolu rek la ci jot a xam tax muy tukki diggante boo xamante ni matut 72 kilomètres waaye nag diggante bi muy tukki matu ko waaye nag moom dafa dégg ñu ne boo wooree maanaam sariya may na la bu fekkee da ngay tukki nga bañ a woor tax mu sukkandiku ci loolu ba daal di dog xam nga kooku tawil gi mu def sariya mën na koo nangu ci wet moo tax ko mel noonu lam def te dagg koram googu noonu ngir le day tukki boobaa kon sariya danaan ko fayal rek waaye bul kafaara waaye nag koo xamante ni nag dafa lekk te naan te tey ko ci weeru koor te tegu ko ci benn maanaam anam góor lislaam mën a nangu luñ mën a dégg cim xel xel mënu ko nangu logique mënu ko nangu su boobaa kooku dañ naan ko da ngay fay bis ba sa koor yàqu na te da ngay fay bis ba te da ngay kafaara waaw koo xamante dafa woor it ñu forcé ko lekk loo ko wala ñu forcé ko naan loo ko wala sax ñu teg ko ne ko boo lekkul ñu rey la wala boo naanu ñu rey la forcé ko daal nga xam def ko ci coobareem ku mel noonu day fay rek bis ba kooram rek moo yàqu waaye du kafaara waaw kon yooyu yu mat a bàyyi xel la kafaara dinañ ci ñëw mooy lan ak naka lañ koy defee waaye nañ xam ne tamit lépp loo xam boo wooree nekkul ne rek mbir mi liy toj lekk gool naan gi rek mën naa jaare ci sa gémmiñ rek bañ tax ne ñu ne dog nga fi ne bu fekkoon dafa jaare say nopp wala sa paxi bakkan wala sa bët man na faa jaare bu yeggee sa mbaax rek maanaam xamal ne sa koor yàqu na moo tax lépp loo xamante ni liquide la wala sax du liquide waaye xëy na soo ko defoon ci ndox day seey loola fi mu toll nii bu jaaree ci pax bu yaatu ci doomu aadama ba egg ci mbàqam kon koor googu yàqu na lépp luy liquide wala lépp loo xamante sax du liquide nii ndox nii waaye nag boo ko defoon ci ndox day daal di seey loola bu fekkee dafa jaaree ci doomu aadama ci pax bu yaatu ba yegg ci mbàqam dafay daal di yàqu kooram day daal di yàqu waaye nag bu fekkee dafa jaaree ci pax moo xamante ni dafa tuuti lu mel ne tey nga feebar ñu pikir boobu yokkul sa koor moo tax man ngaa feebar ba pare pikiru te loolu du yàq sa koor yaa ok ndax loolu du yegg ci mbaax ga moo tax sax fi mu toll nii waaw mu des nag bu fekkee ne maanaam léegi loolu day loo xamante ni lu dëgër la maanaam loo xamante ni dafa dëgër nga xam du liquide maanaam dafa dëgër këñ loola day aajowoo mu jaare ci sa gémmiñ bu jaaree sa gémmiñ nag day aajowoo tey mu yegg ba ca mbaax ga moom bu yeggee ba ca mbaax ga nag ca lay doog a daal di yàq koor gi waaye bu fekkoon ne dafa jaare ci sa buntu suuf ba egg sa mbaax loolu du yàq sa koor kon bu fekkee loo xamante ni lu liquide la nga xam du seey bu jaaree day jaaree sa gémmiñ ba pare ba egg sa mbaax du yàq sa koor waaw bu yeggoon na ba ci sa bulli nii nga gaaw génnewaat ko lu mel ne aw xeer nga warax ko ba mu yegg sa bulli nga gaaw génnewaat ko loolu yàqul sa koor waaw kon yooyu mat naa bàyyi xel kon léegi danañ ñëwaat ci indi li nga xamante ni mooy kafaara ak naka lañ koy defee kon ñu yem foofu in uridu illa islaha mastaratu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما